Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Bambaay waaja waaju ko bañ Yàlla bañ Mustafa bañ gaay abraaru Allahu akbar Bambaay waaja waaju ko bañ Yàlla bañ Mustafa bañ gaay abraaru ayoona yoo yaa fu soo ñàkkoo xorom ragaloo te bakku woon ndam woo Xaadim Rasuul juróom-ñeenti fan tey ci weeru safar xibaar bi nu yewwoo amuñ cim pexe juróom-ñeenti fan tey ci weeru safar xibaar bi nu yewwoo amuñ cim pexe kanam yépp xiin tey bëggat yi di wal gisuñ fenn cam suy defal tey naxe mag ak ndaw ñi ko gis ma ngay kof-kofi ki dem daa xamoon yiw saxoo koo waxe imaam Aliyun Ndaw di jàmbaar ju mag lanuy jooy gërëm nan ki jël tey joxe imaam Aliyun Ndaw di jàmbaar ju mag lanuy jooy gërëm nan ki jël tey joxe ca buur lan bawoo ñëw ca moom lañ jamaat demee woo loxey neen ku lay tee texe liggéeyal nga diine liggéeyal sa réew liggéeyal nga jikkoo lu dootul maxe liggéeyal nga xam-xam liggéeyal nga yar liggéeyal nga social lu nit dul waxe sa xam-xam sa pas-pas sa yitteeg sa jot doxal njëmbatul sunna lii muy maxe ci sunnas yoneen baa nga nekkoon ba wér ci mission bi yoneen yaa nga nekkoon ba wér di jàngat la sun mag ñi woy daa doxe ku jàppoon ne day fay sa taal jàngu bii xalaatam ya moo yées ku yuuram ndoxe ku bañ njub balay xëpp tuumaaka tëj xamul yow sa reenub ngëneel fam saxe xamul yow la génnee xadiimul rasuul ba maa yomba illeer ba moom ngay texe xamul yow la génnee xadiimul rasuul ba maa yomba illeer ba moom ngay texe ci barkeb ka génnoon ci 18 safar lañuy ñaan borom bi defal lak texe ma jaal diina jaal daara jaal jàkka ya te jaalaale saalum basar ngaay mexe demal seeru say may ca biir illiyin ba gis nag sa jëf ya na muy nex-nexee na yërmaane njéggal di sab dalluwaay nga bokk ak yoneen ba fa muy tex-texee nga bokk ak yoneen ba fa muy tex-texee inna lillahi wa inna ilayhi raji'un allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim boona xam-xam ak ñatti jubbam fu nekk lay dem safar